bon man mon vrai nom c'est Ousmane Samb. Bon dans le vélo bi nag je peux dire que ni benn affaire la boo xam ni bon yàgg na quoi yàgg na temps booy xam nga ñu naan dóor son jàmbur yi xam nga ñun nag dañoo dëgëroon fit au fait comprendre nga ñu jëloon benn son jàmbur di ko way nag fu ñu dem nag pressé ko xam nga jël ci benn tur ma jëloon tur dans le vélo bi borom son bi ñuy def noonu di def noonu loolu moo indi dans le vélo bi ñëpp di wax dans le vélo ah Ousmane nekk na koo xam ni taalibe la nekk na ku wàccee boppam nekk na koo xam ni tamit ku bëgg sëriñam la Cheikh Ahmadou Bamba nekk na koo xam ni tamit day jox yàlla ji lu moom day matal waxtu julli parce que am na benn jour ma ne nii àlleen ma si yaadu ma julli ñu ne ma yow kon da ngay julli genre parce que ñooñu noonu personnage télé bi gagné na leen quoi gagné na leen bañ jàpp ni xam nga man voilà noonu laa mel. Kooru booy nekkul casting mën naa ni en fait mën naa ni tamit casting la parce que tamit dafa nekkoon loo xam ne dañu ko doon def chaque année quoi chaque année mu tuddoon kooru Blowman ren ñu changé ko parce que terme bi nee nañ nekkul terme bu am respect tu comprends loolu tax ñu toog après trouver benn terrain d'entente jël kooru booy. waaw dans le vélo ak Ousmane mën naa ni Ousmane la ma sama membre famille Ousmane lañ xam quoi je veux dire léegi gars yi ñeneen ñi partout réseaux sociaux beeg yëpp dans le vélo lañ xam parce que tamit benn dama toog benn kilifa quoi mu ne ma tey jii nii am na milieu boo xam ne soo ci nekkee bul nangu genre ñuy xam sa vrai nom quoi en fait après ci laa dem créé woon loolu ba ma koy créé xamuñu woon dara bañ may woowee tur boobu après ma rendre compte ni tur boobu dem na bàyyi ma jël ko yëgatiwaat ko looloo indi loolu quoi mais man dama bëgg ku ma woowee Ousmane. Dans le vélo day jàng day def formation école Limamou Laye waaw loolu metti na nag trop parce que du coup da ngay nekk école di jàng ñu soxla le tournage te faut pas boo ci def da ngay yàqal sa bopp quoi comprendre nga léegi du coup da ngay jéem a risquer benn affaire jéem a wax ñu kale le jour yoo nga jàngul say tournage et tout. am nañ ay projet yoo xam ne ñu ngi ñëw ci kanam ay projet yu bari. waaw mais xam nga lépp loo gis rek genre surprise moo daax quoi moo daax lépp loo gis xam nga te projet yooyu noonu dafa nekk ay projet yoo xam ne am na bu war a disponible léegi te boobu noonu dans le vélo ci beneen facette ngeen koy gis ci beneen personnage la solaat xam nga moom la tegaat. je veux dire ne idole suñ ne idole rek ci comédie carrément jigéen la quoi te moom laay jël exemple à chaque fois genre dafa lépp day ñëw ci moom naturel aussi ma estimer ko trop ci loolu. waaw sama relation ak Darou mën naa ni avant lii la quoi genre ñu tase benn répétition après lañu répété ba pare maak moom si lañ taxaw waxtaan échangeante ay mots yu bari xam nga après si lañu waxtaan bi ñu waxtaan loolu noonu ci laa xamante ak Darou ma gis benn OFT bu garaaw ci moom xam nga gis daal artiste bu nekk rencontré naa ak moom mais gis ak Darou c'est diamétralement opposé daal. waaw gars yi nag li ma leen di wax foofu noonu bëriwul quoi parce que affaire yi gars yi dañ koy jëlee pour fo mais nekkul pour fo sama jeunes yi bàyyi sama moroom yi gars yi yéen laay waxala lii nekkul pour fo dafa nekk loo xam ni genre mën nga ci am lu nekk ci sa life bien vrai que metti na bien vrai que xam nga nekkul loo xam ne genre da nga ñëw rek def ko mais dafa tar. baay gars yi bu leen ko fooyee billaahi parce que ñun ñu ci def ñaata presque 3 ans ñun xam nañ quoi xam nañ carrément. dans l'avenir moom séntu naa sama bopp xam nga sori ci art bi samay étude tamit li ma ci bëgg am ko quoi parce que ay film man mooy nekk samay rêve en fait. waaye kii la moom dafa nekk koo xam ni xam nga sama gaañ la bu dul dara tamit maak moom dañoo dund ay histoire yu bari yoo xam ni. ci groupe bi maa ngi moom kese ko dund léegi ñu bëri dañoo jàpp ne maa ngi moom ay frère de naturel la ñëpp loolu lañ jàpp alors que maa ngi moom nekkuñu ay frère genre nit di nga ànd ak moom bañ ne yéen ñaar yéen a bokk même deret maa ngi moom loolu ñu boole quoi mën naa ni. séquence bi ñuy
bi may ñëwee di annoncé César naan ko ñoo bokk. falaa fanaan mais mu ngi bolok. ana Racine. Biso dafa dee wax ma lan la moo ko choc bi. ñeneen ñi gisuma leen mais am na lu ëpp important loolu frère. horaire bi dinañu si bàyyi li ñuy ànd yëpp ñoo bokk papa. waaye dafa lii waaye yow bu fekkee choc bi moo la dof la nga naa ma bokk papa. soo weedee laaj ko sa yaay. maman waxal. yaay. Ramatulaay. yaay kii li muy wax lan la. Ousmane. yaay kii li muy wax lan la. César dëgg nga bëgg a dégg. Ramatulaay. waaye yow mii jettu doo ma ba njett ngeen ma ba ci put nag ba ma nag. waaye horaire bi daf ñu fiy ba nag. waxuñu waxu horaire waaw. yow jettu ngir yàlla nag mënoo maa njett ba ci put nag te doo ma ba nag ma wax nag sës naa nag. fii la ko yàlla dogalee nag. yaay lan mooy ay kii moor rek mooy papa loolu mën a nekkee. moor mii ngay dem këram di fréquenté ay doomam ñii mooy sa baay yaa ngi may dégg te loo ci xamul nag man duma sa ndey. Ramatulaay. encore. sama ban ndey. kii sa ndey man juruma la ji. non magam laa. dama ne yéen ñaar ñii yéen a bokk benn. yaa la mooy ay man damay bëgg a dof wala lan la mooy ay kii moo sa ndey kii moo sa baay xëy na bonjour rek naa may kii moo sa ndey man yow laa xam. yow laay gis kii xaw ma ko. yow laa xam kii du sama yaay man yow yaay sama yaay. ci moom nga dagge nag waaw man maay sëñ kii waaw. li nag yéen a bokk benn ndey. 500 ñoo bokk yaay 500. benn ndey. 500. jetu mi toogay seen yaay. 500 ñoo bokk yaay. gàcce nga la ko looy jooy yow amoo ko ci lu bon yow da nga koo am ci fan yàlla sunu lan la ah. parce que bañ ko doon tourner bañ njëkkee def première prise bi gars yi dañ doon jooy quoi maire dañ doon jooy loolu tamit mu nekk mu touché ma parce que tourné nañ ba dernier épisode bi ci la gars yi di jooy xam nga gars yi di def lu nekk affaire bi nekk lu mu touché quoi maanaam billaahi. waaw sama dernier moment xam nga di ñaaxaat gars yi rek ne leen xam nga nañ xaaraat gars yi ñu ngi ñëw ak yeneen yu gën a garaaw. gaa yi ñu ngi ñëw ak yeneen yu gën a dóob xam nga di bëggee tamit suma famille di bëggee suma famille bu baax a baax parce que tamit neexul à chaque fois ñu lay bàyyi ngay génn imagine toi ngay génn sa gaale 8h dugg si fa 23h ñu lay bàyyi ci loolu neexul xam nga kenn ku nekk soo sañoon sa doom da nga koy waaw da ngay tooganteeg moom di ko xool de muy neex xam nga mais bon xam nga loolu daal. loolu mu nekk loo xam ne genre neexuma quoi xam nga te tamit sama job rek moo mën a tax ma nangul loolu noonu xam nga di nuyu suma yaay Penda Gueye bu baax xam nga suma papa soo Samb maa ngi koy nuyu xam nga di nuyu ñëpp Adja su ma limee damay juum xam nga di lim di béggee bu baax a baax sama gars yi may àndal parce que bon ñun dañoo am benn affaire quoi benn complicité tey jii su ma taxawoon joué ba pare su ma jugee ci ñoom laa njëkk a xamee li ma joué baax na wala baaxul xam nga dañuy doolalante quoi dañuy kiiwalante ñaaxante te loolu mu nekk loo xam ni genre tey mënu ma tourner sax saa ñoom nekkuñu fi dinaa joxe de mais du ma xam li ma joxe baax na wala baaxul. xam nga mais père xam nga nu mu demee quoi xam nga man dama soxla benn somme xaalis boo xam ne bëriwul quoi tuuti rek xam nga waaye sama benn xarit dañoo organiser benn daayra you know man daara bi xam nga dañoo laaj kenn ku nekk xaalis ñii seen papa yi 100 000 lañ leen jox xam nga mais man lañ ni maa fa gën a ndaw ñu ne ma xam nga naa ko ci benn 70 rek quoi xam nga 70 rek man ji laa quoi